askan wi muñ contre ñu di semer terreur ci fu mu ne di dajale ay mbootaayu jigéen di leen corrompre di leen jël xaalis Amadou Ba di ko jox mu leen koy jox muy politicien xaj kuti mbombo bu salte ma taxaw xare ak moom xare ba dara nga ne kooku bu dee moom am na pouvoir man ma wax ak jabar te yàlla xalak jabar yonent xalak papay yonent xalak nijaayub yonent xalak ñeneen ak ñeneen nga ne yow kon jabar kooku noonu jabaru kii ma da jigéen waaye jabaru nanga tous kooku bu defarul bu demee safara la jëm jahanama bu fekkee kooku am na benn pouvoir kooku fii man la fiy fekk te defet lay am defet bu mag naa lañ ko leeralal mooy ñuy dof loo ko menacé que nangam barke xaadimal Moustapha bu mu ñëwoon Sénégal billahi wallahi wa taalaahi dañ ma dul sax jege seede yàlla jege sax mënuñu ma ko def jege Sénégal nag menace moo fa ëpp Sénégal menace fa ëpp nii la Souleymane Jules Diop daan def nekk fii di wax ñaa bu ñëwee danañ ko lekk dañuñ ko rey dañu tous mosoo gis ku ko mbéj nii la fi Assane Diouf doon def di wax bu ñëwee dañ koy bu fekkoon tey du ci Macky Sall mënuluñ ko dara tous rien nada ñu doon menacé kenn ci ñoom Assane Diouf bu mu ñëwee coo jiwul bal tàkkul suuf yëngul menacé rek la ñuy def làmmiñ gu rëy dara duñ ko def ku taxaw fële ñu mën a boo ñëwee xool doo leen sax gis te ñu bu ñu yëngoo nga neutraliser leen bañ ne kasalaw wàcc ci ñoom jaxanama ci kaw suuf tënk leen ba ñu dëgër nokk leen nday ci kaso yi tëj wan leen ni dëkk bi dafa am justice wan leen ni dëkk bi gars yi dañ ko xeex dafa am justice fii dara yow ñi fi doon bandi yëpp lañ takk mais ana kii booy bi jamono Ablaye Wade Macky Sall mu menacé fi nit yor ay jaasi nangam ak nangam anamu booy kii yéen a tuddati dof nday ana dof nday ana dof nday nañ dem laaj dof nday nga xam ne fii dëkk bii APR yoratu ko de waxi dof yooyu APR yoratu ko de booy non APR yoratu dëkk bi il faut ñoom ñu yeewu xam ni APR dem na yooyu ñu doon def noonu gars yi da leen bàyyi impunité ñu def leen neex wéyulu booy dof nday yor fii ay paaka nii jam ni dóor nii saaga téye ay fetal kenn du ko nañ ko def ana dof nday du mu ngi ci kaso bi salaw da foog a déggati fii réew mi Macky Sall nekkatu fi Sonko moo fi nekk ak Diomaye réew mi chantage jeex na manipulation jeex na mensonge jeex na lobby maçonnique lobby franc-maçonnique lobby sëriñ kii dóor te jeex na bandi lu jeex na cocc jubal jubbanti wax nga dee ci kaso bi rek te gars yi dañ lay sànni fàtte la kañ la dof nday di génn kañ la ku xas ba daanu ci kaso bi di nga xam ne lépp dëgg la di nga xam ne lépp changé na di nga xam ne ñi fi nekk caaxaan lewuñu te loo yaakaar ne am nga pouvoir bi nañ la da ngay am defet bu rëy fii jubal jubbante fi ne jubal jubbanti banditisme boobu amoon noonu def lu la neex dara du ci am amatul dem leen laaj ñu daan wëyu fii ay def yëfu bandeeka ñoom ñu naan wooye ay yenn ñi na wooye ay sëriñ sax anañu gaa ngi leen di laajte de seen lu leen dara lu amoon jamonoy Macky Sall def lu la neex nii jàpp nit nii jël dóor jaay ko banditisme après rawale nii ngeen yooyu loolu dafa mu amati sëriñ yi ko doon def sax ak ñi ci doon dajaloo di def seen lobby yooyu bandi gars yi salaw la ñu def salaw réew mi yooyu yu bëri jeex na fi dañoom xam nañ ni jeex na xam nañ ni rupture la ñu wax rupture changement total la woon wëndi na gars yi wëndi na dem na la woon wëndi na loolu nag moom boole ko xamul dina yeex ci yéen de
donc guys la may tëjee mooy ñun moom ñu ngi fi on est exposé à tous les dangers les lobbies les attaques des intérêts les nangam ñi bandlu ñi menacé fa faale wuñu leen dunduñu leen toppatoowuñu leen yënguluñ ñu amul lu mun a génn seen gémmiñ gii lu ñuy del amuñu tànk ginnaaw ñun amuñu ko te gisuñu ko te it loolu na leen leer fen yi yooyu le roi du Maroc daa porté plainte ana plainte bi fen rek la ñuy def fen rek mais nan lañ ñoom ñu def seen lobby di fen rek gis naa ko ci journaux yeeg média bi le roi du Maroc porté na plainte Diomaye Faye mu yónnee na nit pour mission de relation diplomatique kay mun lañ fen illa dañoo perte fen rek la ñuy def manipulation mensonge fen rek la ñuy def nii la ñu fayee nag Sénégalais ba pare lu ñu duul diwoo ko duñ ko duul bàyyi ko noonu xam nga da ngay duul fenn bàyyi ko noonu pour mu wow ñu xam ne kii yow fi duuloon te dañ koy duul diwoo ko dem ak moom di xeeñ nga xam ni gars yi dañuy fàtte ana plainte bi roi du Maroc daa porté plainte bu relation diplomatique yi mooy yëngu Diomaye yónnee na kan la yónnee ak nga ñëw war a duul mais duul da nga koy bàyyi boo daayee fen da nga fay bàyyi comme ça mu mun a doon souvenir ñi di mun a ñëw ne kii moo fi dayoon mais doo ko duul ba de diwoo ko da ngeen di duul di ko diwoo da ngeen di duul di ko diwoo ana roi du Maroc bi fan rek la ñuy def seen adduna yëpp ci loolu lañ ne menace manipulation chantage bandilu duul dajale diw ko te foog ni ñoom mun nañ saax-saaxe nit yi nii c'est des malades kon loolu ay fen la roi du Maroc talu leen tegluwu leen yittelu ko amul benn plainte bu am ay kàccub neen la kàcc yu tooy xepp la xeppaaral yoo xam ni fenkat yi ñoo ko def comme niñ leen ko waxee rek ay ñoom baara dolli kooku laal jabaru jàmbur bi ay ñoom Modou Boussa Dieng ak ay ñoom wëndaalukat naan ko tu sàngara yi wëyu yi Modou baara dollek ñooñu ñoo ko def ay fen dañ fen rek la ñuy def waaye nag buñ yaakaaree ni seen lii nii gars yi xaw ñu Diomaye ak Sonko quoi boo seetloo Sonko talu leen sax gis ngeen réew mi ni muy